94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi xam dañ leen ko defal saa su nekk ci réew bi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen siyaar wooy leen di toppal 94 Walf Sénégal. Maître El Hadji Diouf avocat tout l'état waaw fu mu ne gaa yaa ngi koy laaj gaa yi dañ ko namm nag ana mun a génn sortie mi moom mooy avocat réew mi sénégalais yi ñoo lay laaj foo ne Maître El Hadji Diouf foo ne gaa yi namm nañ la ci loon ne yow moom avocat ga wax avocat ga voilà génnal gaa yi namm nañ la sortie yi nga daan def voilà presse bi namm nañ la trop namm nañ la de Maître El Hadji Diouf ci loon ne voilà ci loon ne maa la wax de moo tax àdduna ngi noonu xabaabal baaxut wax lu la neex di leen fàttaliku ndax lépp day romb lépp day jàll te bu jàllee image yeeg vidéo yi gars yi dañoo mën a vaar duñu bàyyi dara vaar rek voilà say vidéo daal la ñuy jël denc rek voilà moom daal soo waxee rek ñu génnal la wax yoo xam ne moom daal mi ngi noonu moo tax daal Maître El Hadji Diouf sénégalais yi daal moom namm nañ la moom voilà rawatina nag presse bi ak site internet yi maanaam internet bi daal yow yaay borom internet bi Maître El Hadji Diouf kenn du yow avocat bu mag bi dañ lay laaj nag soxna soosu fu mu ne waaw Adji Sarr gis nañ ko de mu def benn sortie ci benn vidéo te xam nga ko gis Adji Sarr rek sa xel yëpp day dem ci Maître El Hadji Diouf voilà moo tax nag sénégalais yi ne voilà comme yow ay porteur de voix kay laajal ñu El Hadji Diouf fu mu ne moo tax it may ñëw rek di la laaj fan nga ne sénégalais yi na mën nañ la kat génnal waay conférence de presse def conférence de presse yi de moom xam nga takkar naa soo woon na ci yow loolu nee leen woon na presse bi ñëw non Maître El Hadji Diouf kenn du yow avocat bu mag bi wala yaa ngi ci sa roq rek waaw Sénégal ñoo ko bokk ndey mbokk baay war a xàccandoo dóorandoo waaw lu jàll moom jàll na rek kenn ku ci nekk position bi nga ci amoon noonu sénégalais yi xam nañ ko image bi nga jaay sénégalais yi moom xam nañ ko waaye bu loolu weesoo nag ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal ñun ñëpp ay sénégalais lañ na kenn ku nekk defar rek te xam ne ay rëcc moom mënut a weesu waaw mënut a jaas tamit voilà ndax Sénégal moom ñoo ko bokk moom kenn ku nekk am na foo far waaw dañuy xam ne yéen fee ngeen faroon rek waaw bu ko defee ñu continuer waaw ñu bàyyi nag ñi nga xam tey jii dañ leen a fal nag nga mën a wax lu baax ci ñoom rek voilà mën a indi lu rafet lu baax la lu am solo la jàppale leen gunge leen ndax kat sénégalais yi leen fal mu jeex voilà lay yàlla moom jàll na rek image bi nga wan nit ñi moom si fini jeex na xam nga image day wax moo tax te image kenn dootu ko fàtte loolu moo tax mais Maître El Hadji Diouf daal sénégalais yi namm nañ la moom waaw presse bi tamit namm nañ la foo ne ci loo ne yàlla sa jàmm yàgg jaa ngeen jëf